بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ngi sant borom bi tabaraka wa taala di sàkku si moom ak ndimbal, di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar ak sunuy ñaawtee fi jëf, di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom yàlla subhaanahu wa taala. moom rek moom moo yeeyoo ak jaamu. di seede ne moom moo yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu di jaamam di ndawam. yàlla na jàmmi yàlla ak muccam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. di dellu si jataay yi ñuy faral di amal ci bis bu màgg bi di bisub aljuma ci waxtu tedd wi, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu mbooleem ay jaamu yàlla. ñu taxawoon ci saar wi di suratul mutaffifin ci jataay settantal alquran, di si dimbalikoo téere bi di tafsiri al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala. suratul mutaffifin, borom bi tabaraka wa taala wax ci saar wi gannaaw a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim, bismillahi arrahmani irrahim, waylun lilmutaffifin alladina ida ktaaluu ala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuusuun liyawmin caziim yawma yaquumu nnaasu lirabbil caalamiin kallaa inna kitaabal fujjaari lafii sijjiin wa maa adraaka maa sijjiin kitaabun marquum waylun yawma'idin lilmukazzibiin alladiina yukazzibuuna biyawmi ddiin wa maa yukazzibu bihi illaa kullu muctadin athiim idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaatiirul awwaliin kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun kallaa innahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun thumma innahum lasaalul jaxiim thumma yuqaalu haadha alladii kuntum bihi tukaddibuun. bu neexee Boroom bi tabaaraka wa taala, saar wi dinañu ko xaaj ci ñaari xaaj bu jëkk bi tàmbale ko ci aaya bu jëkk ba ci aaya fukk ak juróom-ñaar. aaya bu jëkk ba aaya 17 bi, xaaj bu jëkk booba lañu yem tey bu neexee Boroom bi tabaraka wa taala. comme niñ ko jiitalee, saar wi ñu tuddee ko suuratul mutaffifin, suuratu almutaffifin. li tax ñu tuddee ko suuratul mutaffifin comme ni mu bare ci suura yu bari ci alquran, turwa ñu koy jëlee ci biir saar wi. turwa ñuy tuddee saar wi ñu koy jëlee ci biir saar wi, maanaam tudd giñ ko tudd ci saar wi lii de almutaffifin, comme laaya ju jëkk ji borom bi tabaraka wa taala wax ne waylun lilmutaffifin, ñu jëlee foofa turu saar wi ne suurat almutaffifin. almutaffifin nag li muy firi mooy ñi nga xam ne ñooy wàññi alal ci wàllu jënd ak njaay, wala alal d'une manière générale, alal joo xam ne lew la
gën a siiwe ci lépp lu ñuy peese wala lépp lu ñuy natt ci wàllu njënd ak njaay. bu fekkee da ngay natt boo xam ne du mat wala ngay peese boo xam ne du mat dangay wàññi alalu jàmbur di ko jël, loole moo di at tatfiif ci làmmiñu arab. loolu mooy at tatfiif, donte ne gën naa yaatu loola dina ñëw insha allahu taala ci biir saar bi. mu di saar woo xam ne wu raglu la, rawatina lii mu tàmbale. borom bi tabaraka wa taala ubbee saar wi ci waylun lil mutaffifiin, rawatina ci mbir mu màgg mi di at tatfiif. bokk na ci li waral saar wi raglu ak tëkku gi borom bi tabaraka wa taala tëkku gaa yi ak jëf ji bari gi mu bari ci biir nit ñi, maanaam mucc si nekk lu néew ci nit ñi, ndax yemul rek ci peese wala natt, waaye lépp loo xam ne lekk alalu jàmbur la ci lu dul dëgg dafay dugg ci lii. comme ni mu ñëwee insha allahu taala ci waxi al-allaamatu al-Qurtubi ak waxi al-allaamatu al-Shinqiti rahimahullahu taala dinañ ko ci tudd. lépp loo xam ne lekk alalu jàmbur la ci lu dul dëgg dafay dugg ci at tatfiif. borom bi tabaraka wa taala nag tëkku ñiy def loola ci ak wayl, mu daldi ne waylun lil mutaffifiin. te waylun bariwaat na lu muy ñëw ci alquran. borom bi tabaraka wa taala di wax waylun, romboon nañ ko ci waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun. bariwaat na lu muy ñëw ci alquran mu di ak tëkku ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala bu yàlla di mbugal seeni borom, donte ne am na ci borom xam ñu koy firee ne xur la ci biir sawara, waaye li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy lii di wayl ak mbugal la gu yàlla subhanahu wa taala dig mboolem bakkaar yi nga xam ne tudd na ko ci bam ne waylun. moo tax al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala fii bi mu ne waylun mu ne kalimatu adaabin wa waciid, kalimatu adaabin wa waciid. waylun buñ ko waxee ci alquran kàddug mbugal la, kàddug tëkku la, mbugal bu borom bi tabaaraka wa taala dig ñi def lii. ñan mu ne lil mutaffifiin mooy ñi nga xam ne ñooy wàññi natt ci jënd ak jaay wala peese wala yu demee noonu dina ñëw. moo tax mu ne wa fassara allahu almutaffifiina bi qawlihi alladina ida ktaaluu ala annaasi yastawfuun. mu ne borom bi tabaraka wa taala mi waxee ne mbugal ñeel na ñi def lii dal di koy firi, dal di koy faram-fàcce ne ñooñee ñooy ñan. mu ne ñooy ñi nga xam ne alladina ñi nga xam ne ida ktaaluu ala annaasi yastawfuun, ay ida aatawu annaasa xaqahum alladi linnaas alayhim bi kaylin aw wazn aw qabla dalik. ida ktaaluu ala annaasi ay axaduu minhum wafaan amma tabata lahum qibalahum yastawfuunahu kaamilan min gayri naqs. mu ne mooy ñi nga xam ne bu fekkee mbir mi ci ñoom lay dellu, maanaam bu ñuy nattal seen bopp ak bu ñuy jënd lu jëm ci ñoom dañuy natt ba mu mat sëkk. loolu mooy ida ktaalu ala nnaasi, bu ñu peese mbaa ñu natt luy jóge ci nit ñi di ñëw ci ñoom, yastawfuun dañuy natt bu mat sëkk, dañuy nattal seen bopp lu mat sëkk. wala ñu taxaw temm ci kiy natt wala kiy peese mu peeseel leen lu mat sëkk. waaye wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun, bu dee nag ñoom ñooy jaay, maanaam alal ji ci ñoom lay jóge,
jëm ci seen moroom ñoom ñooy natt ñooy peese bu boobaa dañ koy wàññi ay ida aatawu nnaasa xaqahum alladi linnaasi calayhim bi kaylin aw wazn yuxsiruun ay yanqusuunahum dalik imma bi mikyaalin wa miizaanin naaqisayn aw bi cadami mil'i lmikyaali walmiizaani aw naxwi dalik fa haadihi sariqatun li amwaali nnaas wa cadamu insaafin lahum minhum bu fekkee mbir mi ci ñoom lay jóge ñu war a jox nit ñi alal moo xam lu ñuy peese la wala lu ñuy natt la yuxsiruun dañ koy wàññi moo xam dañuy jëfandikoo peesekaay bu dul matal wala nattukaay bu matul nit ñi nag am nañ ci ay njuuj njaaj yoo xam ne yu fasantikoo la ku ci nekk ak nam koy defee ci wàllu peese wala ci wàllu natt waaye nee naa la yamul rek ci alal ju ñuy natt mbaa ñu koy peese waaye dafay général ci lépp loo xam ne jëflante la ci wàllu alal sa digganteeg sa moroom nga war koo jox mu mat sëkk nga koy wàññi dafay dugg ci laaya ji moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala teg ci ne wa ida kaana haadha al-wa'iid ala alladhina yabxasuuna annaasa bilmikyaali walmiizaan falladhi ya'xudu amwaalahum qahran aw sariqatan awlaa bi haadha al-wa'iidi min al-mutaffifiin bu fekkee tëkku gi yàlla subhaanahu wa ta'ala tëkku ñii ak mbugal mi mu leen dig te mooy ñi nga xam ne ñooy wàññi peese mbaa ñooy wàññi ab nattukaay ñoom la yàlla tëkku nee na ñi nga xam ne nag ñooy sàcc alalu nit ñi ak di jël alalu nit ñi carrément ñoo gën a yeyoo ak tëkku gi ñoom ñoo gën a yeyoo ak mbugal bu fekkee yàlla ki mu tëkku mooy kiy wàññi du peese lu mat par exemple la waree jox kilo bu mat sëkk jox la 900 grammes wala 950 grammes wàññi ci benn 50 grammes wala mu wàññi ci benn 100 grammes kooku la ñu tëkku mu ne kon kiy tëdd ci alalu nit ñi ak di lekk alalu nit ñi ak di sàcc alalu nit ñi carrément kooku moo gën a yeyoo ak tëkku comme na ko al-allaamatu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ci tafsiram nettale ne benn waay ci kaw-kaw yi dafa ma sa wax kii ñu tuddee Abdul Malik ibni Marwan buur la woon ci buuri Bani Umayya waa ji ñëw ne ko qad sami'ta maa qaala Allahu fi al-mutaffifiin famaa dannuka bi nafsika wa anta ta'xudu amwaal al-muslimiina bilaa kaylin wala wazn waa ji ne Abdul Malik dégg nga li yàlla wax al-mutaffifiin yàlla li mu wax ci ñoom dégg nga ko ba noppi yow ngay jël alalu nit ñi ci sax lu dul peese ak lu dul natt yow da nga jël alal ji yépp tëdd ci te yàlla fii ñiy wàññi rek la wax yow nag yow ci alal ji yépp nga ñëw tëdd waliyaadu billah al-allaamatu Shinqiiti rahimahullahu ta'ala teg ci wax jooju ne innaha maqaalatun yanbaghi an tuqaala li kulli aakilin amwaala annaasi bi ghayri haqq ayyan kaana huwa wa bi ayyi wajhin yakun mu ne wax ji waa ji wax Abdul Malik wax la joo xam ne dañ ko war a wax ne ne képp kuy lekk alalu nit ñi ak kum mënti doon ak façon bu mu ko mënti lekkee kon ñu déggee ci loolu ne aaya bi aaya bu général la du lekk du yem rek ci lu ñuy natt
wala lu ñuy peese doonte ne ci loolu la wàcc waaye ni ko boroom xam-xam tafsiir yi waxee al ibra bi umumi lafz laa bi xusuusi sabab ndax al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ci tàmbalee saar yi bim ne tafsiru suuratul mutaffifiin wa hiya makkiya ne saar yi dafa wàccoon ca Makka maanaam lu jiitu gàddaay bi doonte ne yeneen nu sax yi dafa def madaniya maanaam saar wi du makkiya waaye madaniya la après gàddaay gi la wàcc ca Madina ndax xadis ñëw na ci loola comme lu su mel ne xadis ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma mu ne lamma qadima annabiyu sallallahu alayhi wa sallam almadina kaanu min axbathi nnaasi kaylan fa anzala allahu azza wa jalla waylun lilmutaffifin fa axsanu alkayla bacda dalik moom ibnu Abbas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaay ñëw Medine dafa fekk waa Madina ñoo doon ñi gënoon a bon ci nit ñi ci wàllu peese ci wàllu natt njënd ak njaay nañu daan nattee moo gënoon a bon daanuñu natt lu mat yàlla daldi wàcce saar wi waylun lil mutaffifiin mu ne gannaaw gi nag ci lañu tuube daldi mujj bokk ci ñi gën a rafet ci nit ñi ak natt bu ñuy jënd ak bu ñuy jaay ñi natt lu mat sëkk di peese lu mat sëkk xadis booba an-Nasaa'i ak Ibnu Maaja soloo nañ ko al-allaamatu al-Albaani rahimahullahu taala wéral na ko kon loolu dafay wane sababu nuzulu saar wi maanaam li tax saar wi wàcc waaye comme ni mu ko waxee sànq tekkiwul ne ci lu ñuy natt rek wala lu ñuy peese la yam waaye lépp loo xam ne jëflante la sa digganteeg sa moroom ci wàllu alal ngay lekk alalam ci lu dul dëgg moo xam danga siy wàññi daldi siy tëdd wala sax danga say tëdd si alalam lépp kooku moo gën a yey tëkku gi ko borom bi tabaraka wa taala tëkku ci ak wayl ne waylun lil mutaffifiin borom bi tabaraka wa taala wax ne leen alaa yadunnu ulaa'ika annahum mab'uuthun waaw ndax ñii dañoo amul yaqiin ci ne ñoom yàlla dina leen dekkil maanaam dinañu dekki ëllëg yàlla subhanahu wa taala atte leen seen ñàkk am yaqiin ci dekki moom moo waral ñu lekk alali jàmbur yi jàpp ne dañ koy lekk rek mu jeex déedéet dinañu dekk yàlla subhanahu wa taala dina leen xisaab boo gisee ñu bare bari ci nit ñi nañuy jëflante ci wàllu alal yenn saa nga laaj sa bopp waaw ndax kii gëm na ne moom dina dee ndax kii gëm na ne dina dekki ba yàlla subhanahu wa taala atte ko ci jëflante bi muy jëflante ci wàllu alal ndax bu fekkoon am na yaqiin am na certitude ne yàlla subhanahu wa taala dina ko dekkil te bu ko dekkilee dina ko laaj alal ji kon du def lii muy def kon loolu tax borom bi tabaraka wa taala teg si laaya ji ne alaa yadunnu fi dann yaqiin la fi firi ndax moom dafa amul yaqiin ci ne maanaam ñooñu ulaayika ñi def loola ñi def tatfiif muy wàññi ci wàllu jënd ak njaay annahum mab'uuthun ne yàlla subhanahu wa taala dina leen dekkil al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne falladi jarra'ahum ala at-tatfiif adamu imaanihim bil yawmi al-aaxir kon li leen ñemeloo ba ñu lekk alalu jàmbur yi ci di wàññi ak natt wala di wàññi peese mooy seenug ñàkk gëm lii di àllaaxira seenug ñàkk gëm àllaaxira wa illa falaw aamanu bihi
wa carafuu annahum yaquumuuna bayna yaday illah yuxaasibuhum cala alqalili walkathir la aqla'u can dalika wa taabuu minhu. mu ne ndax bu ñu gëmoon carrément bu ñu gëmoon lii di dekki xam ne yàlla subhanahu wa taala dina leen dekkil taxawal leen ci kanamam atte leen ci lu néew ak lu bari, dinañu bàyyi loola ñuy def, dinañu tuub loola ñu nekkee. li yawmin azim, bis bu màgg boobu nga xam ne mooy bisub dekki di bis bu màgg. yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin, di bis boo xam ne ci la nit ñi di jóg ci seeni bàmmeel, di dekki, di génn ci biir suuf, war a wuy ji seen boroom tabaraka wa taala, war a taxaw ci kanamu boroom bi tabaraka wa taala mu àttele. di bis bu màgg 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 comme ni ko alquran nettale ci ay barab yu fasantikoo ci téere bi. yàlla subhanahu wa taala nettali ñu bis booba ak la say xew. kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam melal ñu ko bis booba ak na mu màggee ak na mu ragloo. bu fekkoon ñi ngi si bàyyi xel dina changer lu bare bari si sunu dund d'une manière générale, waaye dina changer lu bare bari ci sunu jëflante rawatina ci wàllu alal. ndax bokk jullit bu fekkee ne àq la boo xam ne sa digganteeg sa boroom la tabaraka wa taala, lu dul ashirk, lu dul bokkaale, amaat na boroom bi tabaraka wa taala jéggal la ko comme ni mu ko waxee. mën na la ko jéggal ëllëg yowmal qiyaama nga dugg aljana direct saamu lay mbugal. bu la si mbugalee it lu mu yàgg-yàgg di nga génn sawara. waaye lii di àqu nit ñi, maanaam àq yi dox diggante nit ñi, àq yi dox seen diggante, borom bi tabaraka wa taala du la ko jéggal. waaye moom ma nga yoreel àq moo la ko mën a jéggal, te mu jéggal la ko fii si àddina moo gën a yomb. ndax ëllëg fayonte ci wàllu alal comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee amu fa. duñ fa fayonte ci wàllu alal, maanaam koo fi yoreloon dinaar wala dirham, koo fi yoreloon alal, ëllëg yawmal qiyaama du alal nga koy fay, du dinaar nga koy fay, du dërëm nga koy fay, du dollar nga koy fay, du seefa nga koy fay. waaye lan moo fa am ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, xasanaat aw sayyi'aat. te nee naa la mu jéggal la ko fii moo gën a weex, ndax foofee kenn ku si nekk yaa ngi tal ak mucc. jàpp nga ne kii bu ma jëlee ay tuyaabam man dinaa mucc, wala bu ma ko sëfee samay ñaawteef man dinaa mucc. kenn du fa jéggal kenn. bu ko defee lan moo fay am, imma ñu jël say jëf yu baax ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadiisul muflis, ñu jël say jëf yu baax fayee ko ba mu mat sëkk. nee na buñ jëlee say jëf yu baax di ko ko jox ba say jëf yu baax jeex te lan ko yoreel matul, ñu jël ay jëfam yu ñaaw moom ma nga yoreeloon di la ko sëf summa yutraxu fi nnaar waliyaadu billah. gannaaw gi ñu sànni la biir sawara waliyaadu billah. bu fekkee ne yow amatoo ay jëf yu baax, wala sëf nañ la ay jëfam yu ñaaw ba mu ëpp say jëf yu baax. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ragal looñu woon lii di àq yu dox suñ diggante, rawatina ci wàllu alal. mu nekk nag loo xam ne nit ñi ñeme nañ ko lool, rawatina ci jamono yu mujj yi, ba da ngay sikki sàkk comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee,
ndax ñi am nañ yaqiin ci ne dinañu dee am nañu yaqiin ci dinañu dekk taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala ñu leen di xisaab ci lu ndaw ak lu rëy nga gis ku tëdd ci alalu moroomam ci wàllu suuf ay hectare lañuy wax de te shibr mooy lii yenente bi soosam ne ku ko tooñ sa mbokkum sa moroom shibr dañ koy ñoddi shibr boobu lañuy ñoddi ba ci juróom-ñaareeli suuf min 7 aradin ñu daldi la koy laxas daldi la koy gàll saw loos moom lañ lay gàll saw loos loolu shibr rek la shibr yaakaar naa warta mat sax ay 20 centimètres wala ay 25 centimètres non lii nii boo ko tàllalee loolu ñaar centimètres la loolu ay centimètres la loolu mais buñ ko xëccee ñodd ko maanaam loola comme boo demee ci tailleur bi mu lay xottil tissu xam nga boo nee 1 mètre nga bëgg 1 mètre boobu da koy xotti ba kii bi jeex juróom-ñaareeli suuf yi juróom-ñaar la wa min al ardi mithlahun lañ lay gàll soo loos bu fekkee ay hectare nga ci gàdd nag wala benn 500 mètres carrés rek ndax di ko àttan kon yaa xi aqu nit ñi lu jara moytu la borom bi tabaraka wa taala teg ci kalla inna kitaaba alfujjaari la fi sijjiin kallaa it li muy ñëw ci alquran comme ni ko al-allaamatu ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee dafay ñëw ci ay maani yenn saa dina ñëw di firi ak jaaj yenn saa dina firi sa dëgg-dëgg ne li am ba am mooy lii mooy lan inna kitaaba alfujjaari la fi sijjiin wasal alaamatu Sicdi rahimahullahu taala ne wa hada shaamilun li kulli faajir min anwaaci alkafarati walmunaafiqiin walfaasiqiin la fi sijjiin tumma fassara bi dalika bi qawli ne li am ba am mooy téere kàccoor yi seen téere bi ñu daan bind seen jëf yi yàlla subhanahu wa taala ne nee na mi ngi ci sijjiin mu ne sijjiin booba nag la firi gannaaw gi ne wa ma adraaka ma sijjiin ndax xam nga ci dëgg-dëgg lan mooy sijjiin ñoom foofa la ñuy nekk maanaam kàccoor yi al-allaamatu Sicdi neen dafay ëmb mboolem kàccoor yi moo xam ci yéefar yi la ñu wedd woon yàlla wala naafiq yi nga xam ne gëmuñu woon yàlla wala sax alfaasiquun yi di way génn topp yi ci jullit ñi di kàccoor yi ci jullit ñi ñooña seen téere ma nga sa sijjiin ñëw na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi sijjiin ci xadiis nit ki bu demee bay génn àddina mu séddale nit ñi foofu ci ñaar ci ñu ku baax ak ku bon mu ne bu fekkee safaan bi la ki wedd woon yàlla wala naafeq bi ruwam dafay génn ci génnin bu metti ci ak tënk ci xadiisul Baraa ci nam ko waxe waaye bu ruu gi génnee yàlla subhanahu wa taala bu malaaka yi di yëkkati ruu gi ngir yóbbu ko ci kaw bu demee ba asamaan bunt yi dafay tëju ruu googu du yéeg wuuteeg ruu ga ko jiitu ruu ku baax kooka dafay dugg asamaan yi fu mu romb ñuy laajte waaw kii kana ñu naan diw la doomu diw ndax xet gu neex gi mu àndal ci mboolem asamaan yi ñu koy gunge ba ni borom bi tabaraka wa taala di waxee naan uktubu kitaaba abdi fi illiyin sama jaam boobu day bind leen ko ci waa illiyin téeréem ci waa illiyin la bokk kii nag moom bu demee première asamaan balaa muy dugg sax la ñu tëj asamaan yi laa tufattaxu lahum abwaabu sama wala yadxuluuna aljanna xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci yeneeni laayaat mu ne bu ko defee borom bi tabaraka wa taala ne
kooko day bind leen ko ci waa sijjiin mu firi ko ci xadis boobu mu ne fil ardi sufli ardi saabia sufli leen waxoon sànq ne suuf yi juróom-ñaar la fa gën a suufe muy juróom-ñaareeli suuf fa gën a suufe foofa la sijjiin nekk te foofa la sawara di nekk aljana dafa kawe lool waaye sawara dafa suufe ba fi gën a suufe kon foofa ci xadis booba firi nañ fa sijjiin ne mooy fil ardi sufla fii nag mu wax ne wa ma adraka ma sijjiin kitaabun marquum ay kitaabun madkurun fihi acmaaluhum alxabiisa marquum fii nag moom dafay dellu ci kitaab dellul sijjiin du sijjiin lay firi maanaam ñooña seeni téere ay téere la yoo xam ne bind nañ si seen jëf yu ñaaw yi loolu mooy marquum ay ruqima fiihi acmaaluhum alxabiisa ndax kenn ku ci nekk say jëf des koy bind moo xam lu baax la wala lu bon niñ ko rombee woon ci nit ñi bu ñu leen di jox seen téere ëllëg yowmal qiyaama ñu koy jëlee ci seen loxo ndijoor ak ña koy jëlee seen loxo càmmoñ wala wara al dahar ndax lépp dañ koo bindoon mu am beneen firin ak sijjiin ba léegi am na beneen firin moom la alaamatu Sa'di rahimahullahu taala tudd fii ne wa sijjiin al mahallu dayiq dank mu ne sijjiin mooy barab bu xat lool ba mel ni kaso mu ne si ñenn ñi si mufassiruuni ne si as-sijn lañ ko jëlee muy barab bu xat lool mu ne wa sijjiin diddu illiyin loolu mooy beneen tafsir ba mooy sijjiin mooy contraire u illiyin ñu baax ñi ñoom illiyun lañ jëm di àjjana ñi gën a kawe waaye ñu boni ñoom sijjiin lañ jëm di fa gën a suufe fa gën a xat fa gën a metti mu ne wa qad qiila inna sijjiin huwa asfalu al ardi saabia ma'wa al-fujjaar wa mustaqarruhum fi ma'aadihim aadana allahu wa iyyaakum minha mu ne sijjiin waxees na mooy fa gën a suufe ci kaw suuf maanaam ci juróom-ñaareeli suuf foofee nga xam ne mooy barabu kàccoor yi ak seen dëkkuwaay ëllëg bu ñu dekkee mu ne waylun yawma idin lil mukaddibiin lii di ak waylu ñeel na keroog ñi nga xam ne ñooy weddi kat yi waxoon naa la sànq wayl di ak mbugal di ak tëkku borom bi tabaraka wa taala tëkku seeni borom fii mu wax ñi nga xam ne ñooy weddi almukadibin thumma bayyana almukadibina bi annahum mu leeral ñooy ñan alladina yukadibuuna bi yawmi ddin mooy ñi nga xam ne ñooy weddi bisu fay ba yawmu ddin bisu fay ba yawmul jazaa yawma yudiinu allah fihi nnaasa bi acmaalihim ndax daana ci baatu arab dafay firi fay ndax ad diin dina firi diine ji ñuy diine woow muy diine waaye dina firi fay comme ni nga koy jàngee surat fatiha maliki yawmi ddin maliki yawmi ddin ay yawmul jazaa mooy bisu fay ba ndax ci daana la jógee ya diinu nee na bis booba ci la yàlla subhanahu wa taala di fay nit ñi seeni jëf comme bisu fay la nee na ñoom nag bis booba dañ ko weddi waaye wa ma yukadibu bihi illa kullu mu'tadin athim amul kenn kuy weddi bis booba kudul ku jéggi dayo ci ak tooñ ku mën a bàkkaaru mooy athim alaamatu Sa'di ne wa ma yukadibu bihi illa kullu mu'tadin ala maxaarimillah amul kenn ku koy weddi lu dul ku mën a jalgati ku mën a jéggi dayo ci yàlla araamal mutaaddin min alxalaali ila alxaraam kuy jéggi lu yàlla daganal di dem ci lu yàlla xaraamal
kooka mooy weddi bis booba. athim ay kathirul ism ku bari ay bàkkaar fa hada alladi yaxmiluhu udwanuhu ala takdib kooka la jéggi dayoom di yóbbe muy wedd wa yujibu lahu kibruhu radd alxaq ak réyam yóbbee ko muy buñ ko waxee dëgg mu bañ koo nangu buñ ko waxee dëgg mu bañ. moo tax borom bi tabaraka wa taala teg ci ne ida tutla alayhi ayatuna saa suñu jàngee sunu laay ci moom saa soo koy wax li yàlla subhanahu wa taala di wax aayaam yi nga xam ne addalla ala alxaq di wane li nga xam ne mooy dëgg wa ala sidqi ma jaat bihi rusulu ay yi nga xam ne dafay wane dëggu gi li yonente yi indi ni mu dëggoo kaddabaha wa aanadaha da koy weddi si ànd ak rëy du ko nangu waaye du sa yam du yam rek ci weddi wa qaala asaatiru al awwalin du yam rek ci weddi waaye danaan lii ngay wax ni ay léeb la léeb yi ñi fi jiitu woon rek lii ay léeb la sunu maam yee ko daan léeb loolu ngay wax yow li ngay wax daal du dëgg ay min turrahaati almutaqaddimin wa axbaari alumami algaabirin laysa min indi illahi takabburan wa inaadan jógewul ci yàlla ak rëy yóbbee ko muy wax loola ak fetteerlu naan li ngay wax ay léeb la nga koy wax laa yàlla yi nga koy wax li yàlla subhanahu wa taala wax ak li ay yonenteem wax mu naan la lii ay léeb la kookaay ki wedd waliyadu billah al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne wa amma man ansafa wa kaana maqsuuduhu al-haqqu al-mubiin ki nga xam ne dafa ànd ak insaaf muy ku maandu te jubluwaayam nekk dëgg moom daal dëggu lay sàkku dëgg mooy jubluwaayam boo ko waxee dëgg bu leeree ci moom da koy nangu fa innahu laa yukadibu bi yawmi ddin kooka moom du mën a weddi bis bii di bisu fay ba di bisu yawm alqiyaama bis bi yàlla subhaanahu wa taala fay nit ñi du ko weddi li anna allaha qad aqaama alayhi min al adillati alqaatia wal baraahin assaatia ma yajcaluhu xaqa alyaqiin lan moo tax du ko weddi ndax nee na bis bii di bisub dekki yàlla subhanahu wa taala indi na si ay tegtal ak i aaya ay mandarga yu leer nañ ak i tegtal yoo xam ne kenn mënu koo ñàkk dëggal nga xam ne nit ki def si am yaqiin wa saara li qulubihim mithla ash-shamsi lil absaar buñ koy wax bis booba dafay mel ni ci moom jant bi ni jant bi di mel ci gët yi maanaam nit ñi bu ñuy gis jant bi ak ni muy leere ñu xam ne lii jant la même gumba sax gumba bu jant bi fenkee dee xam ne jant bi fenk donte ne gisu ko waaye yëg na ne jant bi fenk na noona la mbir mooma mel ci ak leer waaye nee na bi xilaafi man raana ala qalbihi kasbuhu wa gattathu maasi fa innahu maxjubun an ilxaq waliyadu billah wuuteeg nag ki nga xam ne nee na xolam ba dafa muuru lan moo ko muur ay jëfam yu ñaaw ñoo muur xol ba muur ko muur ba mënatu la gis dëgg mënatu la nangu dëgg ndax du ko gis te noona la ñaawteef yi di def xolu boroomam waliyadu billah ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci beneen xadiis mu ne jaam bi bu jëfee jëf ju ñaaw dañuy tomb ci xol bi tomb bu ñuul jëf ju ñaaw jooju mu def dañuy tomb ci xol bi tomb bu ñuul bu tuubee bàyyi ko
ñu effacé ko bu tuubee bàyyi lu bon loolu ñu effacé ko waaye bu tuubul bu ko defaatee ñu tombaat ci xol bi tomb bu ñuul saa su defee rek ñu tomb ci xol bi tomb bu ñuul mu ne noona lay woyee di continuer ba xol bi ñuul kukk maanaam tomb yooyu dem ba muur xol bi ba xol bi ñuul kukk laa yaarifu maarufan wala yunkiru munkara dem ba xol boobu dootul mën a ràññee lu baax ak lu bon ràññeetu ko ndax xol ba gumba na liyaadu billah mu ne mi ngi mel ni rek kal kuubi mu jaxiyan kaas boo dëpp kaas bi ngay naanee boo ko dëppee di ci sotti ndox dina dugg kaas boo dëpp di ci sotti fu muy jaar fi mu war a jaar moom nga dëpp xol booba nee na noonu lay mel dootul nangu dëgg ndax dafa muuru loolu la borom bi tabaraka wa taala wax fii kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun ne kallaa sa dëgg-dëgg li am ba am mooy ne raana ala qulubihim li muur seen xol yi mooy ma kaanu yaksibuun lañu doon fàggu lañu daan jëf moo muur seen xol yi dañu daan fàggu moo muur seen xol yi ba xol boobu mujj dee aliyaadu billah ñu ngi mel ni rek xolu tuxkat mos ngeen gis xolu tuxkat wala ñu naan xol sa mos ngeen gis ay poumon rawatina bu yàggee tux chronique si nga gis boobu dafa tux ay 20 ans wala lu ko ëpp bu la médecin yi rajolee xolam man la ko ne la nii la xolam mel ak xol koo xam ne mësuta tux xolu koo xam ne mësuta tux ñaari xol yooyu ni muy wuutee bii nga gis ni ko cigarette si def ba mu ñuul kukk wala ni mu koy lekkee poumon yooyu ak kii xolam na muy sete wicc wala ay poumon am laa bëgg a wax bopp ni muy wuutee ñaari poumon yooyu kadalika loolu ci li alxissi la loolu ci wàllu ci li feeñ la maanaam li ngay làmb daj ko waaye fii ñaari xol la yoo xam ne maanawi la maanaam nit ki bu tàmmee def lu baax ak di def lu baax ak di ko wax xolam dafay set wecc ba xol boobu dootul nangu lu bon kazalika safaan bi bu tàmmalee boppam lu bon tàmmal boppam lu bon ak di ko wax tàmm ko dem ba loola muur xolam day dem ba dootul nangu lu baax xol bi loo ko tàmmal rek nafsuka tifla in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in tuftimhu yanfatim moo tax yenn saa nit ki naan la mënuma def nangam déedéet da koo tàmm du ñàkk koo mën waaye da koo tàmm ba laago si dañ naan tàmm laago la loolu moo dem muur seen xol yi kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun borom bi tabaraka wa taala ne kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun te dëgg-dëgg ñii ëllëg yawmal qiyaama dañ leen xañ seen borom ba duñ ko gis la mahjubuun dinañ leen xañ seen borom ba duñ ko gis moo tax ahlu sunna wal jamaa di tegtaloo ci laay ji ne ñi gëm ñoom dañuy gis seen borom ëllëg yawmal qiyaama ñii ni ñu xañee woon seen bopp lu baax ci àddina tàmmal seen bopp lu bon xañ seen bopp lu baax xañ ko seen xol ya noonu leneen borom bi tabaraka wa taala di xañee boppam ëllëg yawmal qiyaama duñ ko gis waaye ñi ko gëm moom borom bi tabaraka wa taala comme ni ko al imaam Shaafi'i rahimahullahu taala di waxee ci laay ji dafay tegtale ne kon ñi gëm dañuy gis borom bi ñii bu yàlla ne ñii da leen di xañ boppam kon dafay li ñuy tuddee mafhum dafay firi ne
ñi gëm kon ñoom dañuy gis yàlla subhanahu wa taala te loola mooy li wér mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa nga xam ne alquran ñëw na di ko saxal du laaye ji rek laaye ji si la bokk waaye aayaat yu bare bari wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira ak yeneeni aayaat lilladina axsanu alxusna wa ziyaada yenente bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko ne az-ziyaada mooy gis borom bi tabaraka wa taala yàlla bi mu ne ñii def lu baax lu rafet fii yàlla dina leen dugal aljana dina leen defal alxusna muy dugal aljana waaye defal leen ndollite gi mooy lan ru'yatullahi azza wa jalla gis borom bi tabaraka wa taala ñoo ci beneen xadiis waa aljana buñ nekkee ci seeni xéewal di bànneexu borom bi tabaraka wa taala naan leen ndax ma dolli leen ñu naan ko ciy borom bi amul luy xéewal lu dul rek defal nga ñu ko fii ci aljana lépp luy xéewal rek gis nañ ko fii ci aljana mu ne bu leen borom bi tabaraka wa taala wane boppam ba ñu gis ko moom yàlla subhanahu wa taala ñu fàtte mbooleem luy xéewal lu ñu nekkee woon maanaam bànneex ba ñuy yëg ci bu ñu gisee yàlla subhanahu wa taala bànneex mënu koo dab mooy bànneex bi gën a màgg ëllëg yawm alqiyaama muy gis yàlla subhanahu wa taala moo tax alaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax fii ne wa dalla mafhumu al-aaya ala anna al-mu'miniina yarawna rabbahum yawma al-qiyaama wa fi al-janna aaya bi yàlla bu ne ñii da leen di xañ boppam dafay tegtale ne kon ñi gëm ëllëg yawm al-qiyaama ci biir aljana yàlla subhanahu wa taala da leen di wan boppam dañ koy gis ci beneen xadiis waa aljana la ñuy nekk seen xéewali di xéewlu di bànneexu ba jekki-jekki rek borom bi tabaraka wa taala bett leen ak salaamun qawlan min rabbir rahim yàlla subhanahu wa taala nuy leen ñu dégg kàddoom moom borom bi tabaraka wa taala gis jëmmam moom mi nga xam ne moom mu màgg mi nga xam ne moom nga nekkoon di jaamu ci àddina te gisoo ko moom moo taxoon nga daan bàyyi lim la tere te gisoo ko yuminuuna bil gayb boobu nga gëmoon maanaam kumpa gi nga gëmoon nga jàkkaarloog moom dara gënu koo màgg yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa taala def yàlla mu ñu yàlla subhanahu wa taala xañ boppam kalla inna ma'a rabbihim yawma idin la mahjubuun mu ne wa yataladdaduuna binnadari ilayhi a'zama min saa'iri almaladdaat bànneexu gi ñuy bànneexu buñ ko gisee moo raw mboolem luy bànneex ci aljana ci beneen xadiis ñu ne aljuma jot dañ koy gis moom borom bi tabaraka wa taala ñu tuddee suuqu ahlil janna ay bis bu nekk la àddina ni mu amee luuma ay bis bu nekk nit ñi di dem luuma waa aljana aljuma ju jot la aljuma ju jot mais luuma ko luñ fay wuti du alal de du dara lu dul gis borom bi tabaraka wa taala ba bu ñu gisee yàlla subhanahu wa taala comme ni ko xadis ba nettalee bu ñu delloo seen kër ya seen waa kër yi dañ naan leen yéen de da ngeen a dolleeku ak taar da ngeen a gën a rafet te jëlewuñ ko lu dul gis guñ gis borom bi dolleeku ci mbégte dolleeku ci taar dolleeku ci lépp dolleeku ci bànneex loolu ay bis bu nekk lay am ay bis bu nekk lay am ñeel waa aljana wa yabtahijuuna bi xitaabihi wa yafraxuuna bi qurbi ñuy ñuy bëgg lool ci di dégg kàddoomam yàlla subhanahu wa taala buy wax ak ñoom kama dakara allahu dalika fi iddati ayatin min alquran wa tawaatara fihi naqlu an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam comme nañ ko waxee léegi tegtale yi wane ne dañuy gis yàlla subhanahu wa taala ci biir aljana yu bari la ci alquran waaye it noonu la bare ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ciy dooloo rek la mu wax ne innakum satarawna rabbakum yawma alqiyaama
mu ne di ngeen gisi seen borom ëllëg yawmal qiyaama comme Badr, comme ni ngeen di gisee weer wi bu demee ba nekk Badr, weer wi bu tollee ci Badr nga xam dafay kaamil comme ni koy waxee dafay mat sëkk leer naññ, du ngeen buuxante ci gis ko. xam ngeen weer wi buy soog a génn premier jour, première nuit, première guddik weer wi, kii naan gis naa ko, kii naan man de gisuma weer wi, ñu naan ko xool mu ngi ne dafa sew. loolu mooy weer buy doo génn. waaye weer bu demee ba nekk Badr kaamil kenn du ko wan kenn, danaan fang ci asamaan si ñépp koy gis. mu ne bu ñuy gis yàlla subhanahu wa taala du ñu buuxante, laa tudammuuna fi ru'yati, du ñu buuxante, kenn du naan anamu, ñépp a koy gis. maanaam waa aljana kon loolu la borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya ji kalla innahum an rabbihim yawma idin la maxjubuun thumma innahum la saalul jahim. duñu yam ci loola waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi woon yàlla subhanahu wa taala du yam ci xañ leen boppam ba duñ ko gis, waaye dina leen dugal aljahim, dina leen dugal aljahim di sawaras jahim, yarhamukallah, sawaras jahim. thumma yuqaalu haada alladi kuntum bihi tukadibuun. buñ leen fa dugalee nag naan leen waaw lii ngeen doon weddi mi ngi nii, li ngeen doon weddi mi ngi nii. ndax léegi li nga xam ne dañ leen ko daan wax mu daan xaqul yaqin dem nañ ba teg ci seen bët mu dee aynul yaqin wala ilmul yaqin bi ñu leen doon wax ilmul yaqin ci àddina dem nañ ba teg ci seen bët mu di aynul yaqin. buñ demee nag ba dugg biir sawara ba yëg la muy saf, loolu mooy xaqul yaqin. ñu ne leen haada alladi kuntum bihi tukadibuun, lii ngeen daan weddi mi ngi nii. su la wax comme ci beneen laaj fasbiru wala tasbiru sawaa'un alaykum, ñu dugal leen sawara mën ngeen koo muñ, mënoo leen koo muñ, yéen la concerné waliyaadu billah. al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala jëlee ci laayaat yi ne wa fi haadihi al-aayaat, kon des na déggee ci laayaat yi, des na ci jëlee at-taxdiiru min ad-dunub, wat sori mboolem bàkkaar yi ki jullit, mboolem bàkkaar yi, moo xam bàkkaar yi ñu lim ci saaru yi la ci tàmbali gi ci wàllu jëflante, ci wàllu alal, ak mboolem bàkkaar yi dafay lëndamal xol. nee na fa innaha turiinu ala alqalbi wa tugattihi shay'an fa shay'an, ndax bàkkaar yooyu dafay gàkkal xol, di ko muur ndànk-ndànk, nag noonu lay muuree xol bi ndànk-ndànk, xatta yantamisa nuuru, dema dem nag ba leer xol booba dal di fay, leer xol booba dal di fay. wa tamuutu basiratu, boroomam dootul am li ñu tuddee basira mooy gisu xol. dafa am ñaari mbir, al basar ak basar mooy gisu gët yi nii si biti. am na ñoo xam ne ñoo fi gën a leer ay bët, maanaam ñoo fi dàq a gis, waaye seen xol ya dañoo gumba, duñ gis dëgg. loolu mooy basira. seen xol ya dañuy fay ci ak leer, dootuñu gis. fa tanqalibu alayhi alxaqaa'iq, bu boobaa lu koy dal, mbir yi dafay wëlbatiku ci moom. mbir yi luñ ko wan, bu waree gis gauche droite lay gis, bu waree gis droite gauche lay gis. loolu mooy tanqalibu alayhi alxaqaa'iq fa yara albaatila xaqan wal xaqa baatilan. buñ koy wax dëgg neen la koy jàppee, jël neen jàppee ko dëgg. wa hada min baadi uqubaati dunub, te lii nee na lenn la rek ci mbugalu bàkkaar. mbokk jullit yi dafa nekk lu dangereux ci doomu aadama bi. li lenn la rek ci ay mbugalam. moo tax allaamatu ibn al-Qayyim rahimahullahu taala ci téeram bu màgg bi di ad-daa'u wad-dawaa
dafa lim mbir yu bare ci jeexiti bàkkaar maanaam bàkkaar ni muy def doomu aadama bi ni muy def jaam bi mu lim fa lu bare bokk na ci lim fa lim lii li ñuy tuddee raynul qalb ak muur gi muy muur xolu doomu aadama bi bàkkaar yi day dem ba muur xolam ba dootul ràññee dëgg ak neen waliyaadu billah bu defee day tëñëxi rek ci kaw suuf ràññewul lu baax ak lu bon waliyaadu billah ba xëy wuy ji boroomam tabaraka wa taala te bu wuy jee boroomam tabaraka wa taala lii mooy nekk ak mujjam li yàlla wax ci saar wi wax nee nañ saar wi insha allahu taala dañ koy xaaj ñaar xaaj bu njëkk bi di wax ci alfujjaar insha allahu taala ci jotaay bi di ñëw nañu wax ci al abraar ak lan mooy seenu mujj allahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in